أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا إمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتأتف بالنظر تأتي لنا بالزفر su ko defee rek du nuyu ñëpp di la ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñëwaat si Alxalifa TV ak seen mbokk Xalifa Babacar Kandji di ñaan mbokkee ñu gën a abonné gën a yokk zemi rek pour ñu bëri man see jëriñu incha allah tey nag ñu bëgg a ñëw si kii nga xamante ne mooy Ahmed Khalifa Niass mu ne nit ki su faatoo amatul leneen jëf boo xamante dina ko jëriñ waaw lu dul moom li nga xamante ne moom la jiital rek kay jëriñ waaye amul leneen loo xamante ne mën na ko jëriñ ba kooku nekk jàngal kaamil rek mu ne loolu amul si sunna xawma loolu mënu kaa jëriñ incha allah ñu bëgg a see ñëw rek indi si ay tettal xadis bi nag ñu jëlee si abi hurayra radiyallahu taala anhu waaye xadis bi nag moo ngi si muslim yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ida maata ibnu aadama inqataa anhu amaluhu mu ne illa min salaasin sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladun saalihin yad'u lahu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki de su faatoo ida maata ibnu aadama mu ne doomu aadama su faatoo mu ne inqataa anhu amaluhu mu ne jëfam yépp ay dog waaw jëf yi mu doon def lépp dafay dox waaye nag istisnaa ni illa lu dul waaw mu ne lu dul min salaasin lu dul ñett yi mu ne mbiram yépp ay dox yépp ba mu des ñett yi moom nit ki su faatoo ñu nekk ban yéen sallallahu alayhi wa sallam mu ne sadaqatin jaariya mooy sarax biy daw mooy lan comme nit ki tabax teen mu faatu génn àdduna teen boobu lu si waay jëriñoo sangu si tiyaab yi da koy fekk su si jëlee fóot si tiyaaba da siy fekk su si jëlee naan si tiyaaba bi da koy fekk si bàmmeelam su si jëlee nag arrosé si tamit tiyaaba da siy fekk su si jëlee sangu si lépp lu mu def rek si teen bi rek xamal ne ne tiyaaba bi da koy fekk ji foofu wala nit ki tabax jàkka képp ku si dugg julli rek xamal ne ne moom tiyaaba bi da koy fekk ji foofu mu nekk waaw loolu mooy sadaqatin jaariya wala jël jëmbat ab garab meññeef li mu génnee lu mënti génnee orange lingom papaya lu mën a génnee rek ku si jël jëriñu si rek kooku tamit tiyaaba bi foofu dina ko fekk ji foofu nga xamante ne moom la nekk si bàmmeelam waaye nag mu ne tamit wala ilmin yuntafau bi xam-xam boo xamante dina jëriñ dina si jëriñu mooy xam-xam bi nga xamante ne mooy nit ki ne jàngal ko alxuraan mu jàngal keneen kooku jàngal keneen kooku jàngal keneen kooku loolu silsila boobu képp koo xamante ne yow mi kii ne jàngal kooku jàngal ko tiyaaba yooyu yëpp day dajaloo ñëw ba si kii ne jàngal kooku jël ko ñu indi ko si yow parce que yaa jàngal kooku jàngal ñeneen ak ñeneen wala jël xamal kenn benn mbir xam-xam kooku jëriñ si tiyaaba tamit da lay fekk ji si bàmmeel waaw bu nee alif laam miim tiyaaba bi dina la fekk ji foofu nga xamante ne moom nekk si bàmmeel mu ne rek aw waladin saalihin yad'u lahu wala doom bu baax doom wala gis na waladin saalih la wax de doom ju baax moo tax doom ju baax lu am solo la moo tax ku man rek sonnee sa doom rek ba mu baax rek jëm si sonne parce que doom ju baax dafa am solo lool da lay jëriñ ëllëg yawmal qiyaam doom ju baax lu am solo la moo tax yenn salaase mu ne doom ju baax boo xam ne da lay ñaanal mooy lan na am sa doom mu lay ñaanal ñaan boobu da lay fekk ji foofu sa yawmal qiyaam da lay fekk ji foofu sa bàmmeel gis na bu dee sa doom jël na jàngal la kaamil mais da lay ñaanal la jàngal la oo ay nit ne leen dama bëgg nañ ñaanal sama wéjur waaye doom ju baax la moo tax moo jël initiative am ne day ñaanal ay wéjuram ñu jël ko mu jox ñooñu ñëw toog ñu jàngal ko alxuraan boobu mën na ko jëriñ de moom wala mu jégi-jégi ñëw toog def ay ñaan jegle ka nga xamante ne addiyeel ka nga xamante ne mooy ay wéjuram mu fekk ji ko kaamil tamit mën na ko ñaan mën na toog def kaamil na addiyeel ka koo xamante ne jàng kaamil mu jeex na addiyeel ka ki nga xamante ne mooy kii nekk si barzak mu nekk si barzak mu fekk di ko foofu parce que lu tax parce que moom nag addi am na borom xam yu bëri yu wax loolu
waaw kon su ko defee rek fu ab garab bu ma lay xeetali ku nekk si biir bàmmeel wax ma laa ñaan rek garab fu ma lay xeetali nit ku nekk si biir bàmmeel wax ma laa ñaan parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp xam ne am na xalis bi nga xamante ne dafa fekk yenn situation dafa mas a romb ay bàmmeel waaye bi mu romb ay bàmmeel nag mu fekk ñi mugal ñaari nit waaw ñu leen di mugal kenn ki su tuuree ndox du serlu mooy day tuur ndox rek génn rek dem jàpp julli biy julli sobe bi wàcc mu jullee moom xam nga su boobaa amoo julli moo tax booy tuur ndox bul yàkkamti jëlee sa temps ferlu ba lépp génn da laa di raxasu dem jàpp julli waaye nag si boobu la ñuy jël ñaar rek kenn ki am na lu mu defoon yaakaar naa da doon jëw su ma juumul waaye kii nag moom su ma saana saw rek daawul ferlu waaye nag loolu mu amee yenn situation gis ñi lañu mbugal mu ne mu digal ñu jox ko banta bu tooy pour mu samp ko si bàmmeelu ñi nga xamante ne ñoom dañoo leen ñu mbugal yenn situation nekk tànk bant bi moo ngi tegu fii di tooy rek bu dee bant bi demul wowul moo ngi tooy rek mbugal bi dinañ ko arrêté dinañ wàññi mbugal yi leen mbugal si biir bàmmeel fu banta ma ne loolu kon wax ma laa ñaanal nit ki kon su ko defee rek si loolu leen ñëwoon incha allah di ñaan yàlla subhanahu wa taala